ñaari science ñaari xam-xam yoo xam ne nekke li ñu bokk moo ëpp li ñu ute kon war nañ mën a ànd ci li ñu bokk surtout li ñu concerné nii muy wàllu violence conjugale professeur dégg nga ñaari invité yi li am solo li ñu wax loo ci contribuer pour ma mën a rebondir ak gaaw rapidement ci imam Masila ndax damaa bëgg ñëw ci moom ci wàllu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Khadija mais ñëwaat tamit ci moom ci wàllu kilifteef ak li soxna si wax ne droit dafa wax ne l'homme ku góor mooy chef de famille balaa maa ñëw ci moom ci loolu yow exposé bi ñaar ñiy def sa invité yi loo ciy contribuer. waaw man li ma ciy contribuer comme waxtu yi daf ñoo xaw a njat du ma sori lool xanaa kay di rafetlu rek li ñu wax ñoom ñaar yëpp vraiment dëgg-dëgg amuma lu ma ci yokk sinon vraiment li ñu wax daal dëgg-dëggante Njaay juumuma bi ma invité ñaari kilifa yi man kay léegi damay laaj rek tey moom palaasu laaj laay nekk ni ku ma palaasu intervenir damay laaj man damay xalaat déglu naa la déglu Masila Kane ndax dina yombati ci jamono bii ñu nekk nii en 2025 xarala yu bees yi nga xam ne xarala yu bees 2026 excusez-moi jéggal leen ma 2025 comme nu mu tuuti 2025 bi mi ngi sama xel ba tey loolu moo tax ma juum ma ne 2025 mais ñi ngi ci 2026 mais man damay xalaat par rapport ak li ngeen wax yépp ma xool jamono bii di dox di dem di ñëw xarala yu bees yi nga xam ne 24 heures sur 24 xale yu ndaw yi sax liir yi sax léegi pour seen yaay maa ngi koy wax démb rek Thiès ma ne leen ci bi ñuy añ ma ne leen na ngeen moytu bu baax a baax li ngeen di def nii jël la nu mu tuuti téléphone yi jox ko xale yu ndaw yii ñu nekk ci 24 heures sur 24 pour ngeen mën a am jàmm mais gis nga lii bu yàggee ça abétit l'enfant li ma leen wax du wax sama wax nii rek de experts yi ñoo ko wax ndax xel moo xam ne du yëngatu xel moo xam ne du liggéey day absorber rek bu yàggee rek tu finis par abétir l'enfant def ko xale bu doyadi moytu leen téléphone yi ngeen di jox nit yi ndax li muy xool li muy gis bu yàggee rek day am nu mu tuuti day déteindre sur sa personnalité tey jii nga xool jamono bii ni mu mel femmes yi 24 heures sur 24 ñi ngi ci téléphone yi góor ñi noonu est-ce que tey jii dana yombati ak ñoom li ñuy gis te ñi nga xam ne ñoom ñooy indi production te yenn production yi di ñu ko indil ñun ñooñu seen sañ-sañ seen yéene mooy tey jii ñu yàq les sociétés africaines là déstructurer les sociétés africaines là indi fi seen i cosaan indi fi seen i gis-gis indi fi seen i doxalin ñooñu nag tey jii damay laajte est-ce que dina yombati tey jii pour comme ni ngeen ko waxee pour autorité mën a dellu seeti ci biir famille yi ndax li nga xam ne mooy agresser famille bi am na doole de foo natt kattanam ak dooleem rek ëpp na ndax nit li ngay seetaan di ko xool di ko gis suba ngoon mu neex la mu naqadi la day am jeexital ci sa dundit loolu laay wax toujours xale yi ma ne leen éviter les romans à l'eau de rose éviter autant que faire se peut les romans à l'eau de rose ndax les romans à l'eau de rose là daf lay présenter adduna bi noo xam ne dafay rafet neex nga yaakaar ne nii la nga bëgg koo jàpp boo moytul mu yàq sa dund alors que dee leen lire ay romans yoo xam ne da lay yokk gis-gis di jaxal sa xel laa dina la mën a dimbale lii daal questionnement yi daal laa amoon ma ne woon xam naa bon bu ngeen ci mënee dugal dina ci baax lool. jërëjëf professeur laaj bi dama koy tuddee laaj ak contribution la laaj la bu résumé ko nga résumé ma ko dafa am benn xitam ci loolu te bëgg naa ku nekk buñ ko technicien bi mayee rapidement ku nekk am benn 5 minutes de solution bu muy proposé mais yow yaakaar naa
yow lii boo ci duggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci Xadija dugalaale li professeur Madické Touré dugalaale tamit soxna Awa li mu wax ci code pénal bi nga tënkal ma ko ci benn 7-8 minutes pour ñu amaale tam ay solution. Bismillah. Tabarakallahu ñu ngi delluwaat di remercier sunu jigéen Xaaja Hawa di remercier tamit Xaaji Madické Touré ci contribution bi mu def. waaw kilifteef gi nga ko laaj mu dugg ci ba glissé dugg ci yu am solo ndax kilifteef gi mënul ñàkk rijaalu qawwaamuuna ala nisa bima faddala ba'duhum ala ba'd bi ko yàllay wax ni góor ñi ñoom ñooy soutenir ñooy dooleel jigéen ñi ndax dafa am privilège yu leen yàlla jox du jox ko jigéen ñi loolu ci li nga xam lu góor tanee jigéen rek loolu xawaam la na ko ci jàppale su boobaa loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko ci yàlla may xëy na roy na maamam Ibrahim mais yàlla moom wax na nee na yàlla ma yaral boppam addabani rabbi fa ahsana ta'dibi waaye maamam Ibrahim mi nga xam ni moom mooy modèle am parce que nangoon naa ci Serigne Cheikh mu ni borom bi dafa wax yonent bi ni ko daf ñu wax ni yonent bi mooy seen modèle moom nag maam Ibrahima mooy modèle am walakum fi rasulillahi uswa hasana yonent bi mooy seen modèle maam Ibrahima mooy modèle am mais ci cadre kër rek ni ñuy yore kër rek et maam Ibrahima réussir na ci loo xam ni moom yëf yi ca njëlbéen nga la tàmbalee ndax boroom kër bu majeur di rêver am soxna ngeen dem ba commencé bëgg a jël âge jigéen ji bëgg a nekk monopole te doom amul ménopause waaw te doom amul yàlla jox la beneen jigéen ci propos boo xam ne sa soxna su mag moo la ko proposé moo la ko tànnal nga am ca doom muy sa bët bu tooy sa bët bu sedd nga dem bay jamono nga am ndigalu sa borom ni danga ko war a rendi jaxasoo ak perturbation bu metti loolu lu yàgg a tas kër la mu wax ko soxnaam mu ne ko man mii di sa soxna jur xale bi sax su la borom bi digaloon loolu ci man jox naa la ndigal ñu bokk toog ak seen doom waxtaan ak moom mun leen li leen yàlla sant yéen ñaar ci man wéyal leen loolu ñu ne kon nag kër bu fekkee ni boroom kër gi nangul na boroomam kilifa gi soxnaam nangul ko seen doom nangul leen kër gabar gi rekk a fay am waaye léeg-léeg bu doom lànkalee way jur bu lànkalee yaayam nañu vérifier ba xam est-ce que way juram bu jigéen nanguloon na baayam ñoom ñëpp bu ñu bokkee lànkal boroom kër gi est-ce que moom nanguloon na yàlla kon mbir mi nañ ko teg ci yoon la ca kaw bu jekkee rek li ci topp rafet loolee mën nañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imaam balaa ngeen dem foofu kon fi mu nekk ma déggee wax bi sama xelal moom nga daara kon bu ñu bëggee xale yi mel ni ñu war a mel na yaay mel ni mu war a mel ci digganteem ak borom këram waaye tam borom kër mel ni mu war a mel ci digganteem ak borom non looloo war am bu ko defee nag ñoom ñëpp ñu door a mobiliser wu nag topp kenn muy yàlla léegi kon borom kër am na lu war na fexe xam lu mu war a mel digganteem ak borom jaadu na moo tax waxoon naa la ko ci waxtaan bu njëkk ba ni la dafa am tànneef dañ laa war a tànn yow ku góor ki loolu day dugg ci biir xam nga borom lax dori nee na wala yaxillu lil muslimi an yafaala fi'lan xataa ya'lama xukma llaahi fiihi daganul ci jullit muy def loo xam ne xamul lu ca yàlla wax wàcc nañ ko dañoo jékki-jékki rek daal di cëppeelu dañoo jaar ci raccourci yi xanaa kon loolu indi li soxna Awa wax sànq li soxna wax Awa wax ne yoon bi ñu wàcc moo tax société bi disloqué wu
waaye day dellu siwaat te la mu jëkk a wax ci problème mu jikko yi xam nga borom kër bu la jëlee ñëw indi la ci kër gi bu doom juddoo yow lépp borom kër gi yow la war ndaw si moom même bu fekkee am na ay moyens war laa dimbali bu ko neexee dimbali la bu ko neexee du la dimbali donte dimbalee gën bu ko deful lépp dala koy wéer li aju ci moom bu doom bi juddoo sax léppi doom ji la tàmbalee ci jënd la laltaay yi la tàmbalee ci dundam la tàmbalee ci njàngam loolu yépp yow lañu ko jiñ te yow da ngay xëy liggéey bàyyi xale beeg yaayam te xale bi du ko informer mu ko coono baayam coono boppam la koy informer a professeur xale bi bu juddoo léppam baayam la war te yaay ji du dugal ci noppam coono baay bi coono boppam lay dugal ci noppam ba màggaale ko xale bi léppam baayam la war léppam baayam lañ ko gàll léppam baayam lañ ko gàll te bu baayam xëyee xale bi yaay ji du dugal ci noppam coono baayam coono boppam lay dugal ci noppi ba mu màggaale ko waaw xale bi di dégg loolu di ko xam di ci formé wu ba keroog xale bi di ko xam di ko dégg ba keroog c'est la vérité, c'est la vérité. xale bi di ko dégg di ko xam di ko dégg di ko xam ba bés ñëw man dara am salaire coono ba ñu ko daan wax ka daan coono bi rek lay gën a yërëm kooka daal di gën a exagéré day dem ba bu fayee ko def ko naan sarax ci sa baay ñaari junni waaw lii day tas kër de. kon daal dana jaadu. jigéen bi sëy